Hello ladies and gents, hello dear followers and dear members, welcome back to our English class jàngal ma anglais ci wolof. Asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm benn yoon ci suñu cours anglais di leen wax rek képp koo xam ne nii bi mooy sa première fois ngay seetaan bul fàtte nga abonné boo abonné ba pare nga bës cloche de notification bi waaw ñi dem ci leçon yi. Every day we have chicken for lunch. For dinner, Every day we have chicken for dinner. Every day we have chicken for dinner. Loolu lu muy tekki mooy bés bu jot ginaar la ñuy reere. Every day we have chicken for dinner. Every day we have chicken for dinner. Beneen bi. It looks like you don't want to eat. It looks like you don't want to eat. It looks like you don't want to eat. Maanaam dafa mel ni bëggoo lekk. It looks like you don't want to eat. Hey, what happened? It looks like you don't want to eat. Beneen. You look like hungry. You look like hungry. You look like hungry. You look like hungry. Danga nuru ku xiif. Danga nuru ku mer. Hungry moom mooy mer. You look like hungry. Beneen. Where do you feel pain? Where do you feel pain? Where do you feel pain? Maanaam fan mooy metti. Where do you feel pain? Where do you feel pain? I feel pain in my leg. I feel pain in my leg. I feel pain in my leg. Sama tànk in my left leg. Sama tànku càmmooñ bi mooy metti. I feel pain in my left leg. Sama tànku càmmooñ bi. I am so bored of waiting. I am so bored of waiting. I'm so bored of waiting. Xaar bi dama soof wala dama sonn ci xaar bi. I am bored of waiting. My friend drinks tea all the time. My friend drinks tea all the time. My friend drinks tea all the time. Sama xarit bi day naan ataaya jamono bu nekk. Waaw jamono bu nekk day naan ataaya. My friend drinks. Pour tax ñi def drinks parce que troisième personne du singulier la. My friend drinks tea all the time. Beneen bu ci tego. I have started feeling tired. I have started feeling tired. I have started feeling tired. Waaw lu muy tekki mooy tàmbali naa di sonn maanaam tàmbali naa sonn tàmbali naa yëg ne maa ngi sonn. I have started feeling tired. Beneen bi I have started feeling sleepy. I have started feeling sleepy. I have started feeling sleepy. Maanaam tàmbali naa gëmmentu. I have started feeling sleepy. Tàmbali naa di gëmmentu wala tàmbali naa gëmmentu. Beneen bi ci tegu. I was about to travel and my car broken down. I was about to travel and my car broken down. I was about to travel. Maanaam dama doon dem tukki waaye sama oto bi moo paan. Maanaam maa ngi woon ci yoonu tukki waaye sama oto bi moo paan. I was about to travel but my car broken down. Broken down moom mooy dafa am paan am loo xam ne ni moo ci yàqu. Waaw. Beneen example. He has repaired all the bathroom door. He has repaired all the bathroom door. He has repaired all the bathroom door. Waaw lu muy tekki mooy defar na buntu duus yépp. He has repaired all the bathroom door. Bathroom doors maanaam buntu duus yépp. This is a big disgrace. This is a big disgrace. Waaw maanaam lii gàcce bu mag la. This is a big disgrace. Lii gàcce bu mag la. Gàcce ba tey dañ koy waxee shame. To undress la muy tekki moom mooy futti maanaam nga futti sa yére yoo solo nañu wax undress. To undress dress moom mooy sol.
Wait for me to undress. Wait for me to undress. Wait for me to undress. maanaam xaar leen ma ma futteeku. xaar leen ma ma futteeku. Wait for me to undress. Oh, guys, wait for me to undress. xaar leen ma ma futteeku. Which part of your body is itching? Which part of your body is itching? Which part of your body is itching? maanaam fan mooy xasan ci sa yaram. Which part of your body is itching? fan mooy xasan ci sa yaram bi Which part of your body is itching? beneen example, we came to do research here. We came to do research here. We came to do research here. maanaam dañu fee ñëwoon ngir gëstu. maanaam to do research lu muy tekki moom mooy def ay recherche lu koy français di wax moom mooy tekki gëstu. We came here to do research. beneen, the boy vomited on you. The boy vomited on you. loolu lu muy tekki mooy xale bi galla na la. galla moom la ñuy wax vomited comme français day wax vomit. waaw day tekki galla day tekki ci muy wëcc. I don't feel like to eat rice and fish today. Yeah. I don't feel like to eat rice and fish today. I don't feel like to eat rice and fish today. maanaam amuma envie lekk ceebu jën tey. I don't feel like moom mooy amuma envie. Oh, I don't feel like to go at this time. amuma envie dem ci heure bi. I don't feel like to eat rice and fish. Do you live in a house or apartment? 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 li muy tekki mooy ndax ci biir kër nga dëkk wala appartement. maanaam ndax ci kër nga dëkk kër ak lëmb wala ci benn appartement. maanaam boo xoolee kër gi am na premier étage ba troisième étage ndax appartement nga am wala yaa moom kër. The horse has eaten its hay. The horse has eaten its hay. maanaam fas bi lekk na ngooñam bi. The horse has eaten its hay. fas bi lekk na ngooñam bi. The horse has eaten its hay. beneen bi, don't divorce your good wife. Don't divorce your good wife. Your good wife. Hey, don't divorce your good wife. Your wife is good. Don't divorce her. bul fase sa jabar bu baax bi. Don't divorce. Divorce par mais pas divorce mais divorce. Don't divorce your wife. Buy this kind of pants for me. Buy this kind of pants for me. Buy this kind of pants for me. jëndal ma façon tubéy bii. Buy this kind of pants for me. jëndal ma façon tubéy bii. loolu lay tekki. beneen example, don't untie the rope, please. Leave it as it is. Don't untie the rope, please. Leave it as it is. bul tekki buum bi baal ma bàyyi ko ni mu mel. Don't untie the rope. Don't untie moom mooy bul tekki. Untie moom mooy tekki bul fecc maanaam bul ko fecc. beneen example, he killed it with a gun. He killed it with a gun. He killed it with a gun. maanaam fetel la ko rayee comme ça kuy rëbb mu ne ko fetel la ko rayee. He killed it with a gun. The lost boys are found. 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 xale yi réeroon feeñ nañ. donc the lost boys are found. His wife is very jealous. His wife is very jealous. His wife is very jealous. maanaam jabaram dafa fiir lool. His wife is very jealous. jabaram dafa fiir lool. His wife is very jealous. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos again. Don't forget to subscribe in this channel in order to learn English.
Thank you guys and take care of yourself. See you in another class. di leen di jaajëfal ci seetaan bi ak déglu bi di leen wax rek képp koo xam ne abonné go mën nga abonné boo abonné nga bës cloche de notification bi nga xam ne leçon buñ dugalaat rek insha allahu rabbi danga ko am. jërëjëf gaay ñi yendu ak jàmm.